acca mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaarewaat comme ni nga xamee ne moom lañ ko defee depuis ci suba ba léegi jëm ci wàllu programme bi waañ beeg yu ni mel digtal leen li nga xamee ne tukkee na fi kenn du wax nag programme murit te doo tudd waañum café ak lu ni mel ñu gis fi kuréel boo xamee ne chaque année ñu gis leen fi ñuy nekk si waañ wi di si def ab liggéey bu am solo xam naa duñ ci sori dañuy ànd ak jëwrin ji avant tout mu présenté wu su ko defee ñu ñëw ci laaj ak tontu yi jëwrin ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax di la siyaare Maam Góor Niass mooy porte-parole Ahlul Café bu Touba Njim Niass waaw comme ñu ngi ci programme bi depuis ci suba ba léegi si di serve café daanaka comme nañ ko daan defee rek liñ fi seggagun ci café daanaka bu matul juróom-ñaari mbana jege na ko depuis ci suba lañ tàmbiloon ci 6 heures serve fii moom mooy daluwaay bi dëgg-dëgg képp ku wàcc ci dëkk bi rek bala ngaa dem fenn fii ngay njëkk ñu teral la nga doog a tàmbalee dem ci liggéey bi waaw waa Ahlul Café daal ñoom lii rek mooy seen rôle mooy joxe café ak was bi soxna Njóoba daanaka mi ngi ne ñu ngi ci waa Touba Bello xoo ñoom ñu am pësteef ci liggéey bi waaw waa Ahlul Café daal la ngi nii ñoom moom lii rek mooy seen rôle xel café séddale café moom defe naa moom tey incha allahu taala fas ñu yéene kenn mar ko ci bis bi bëgg nañ ñëpp mànde ci café waaw. ma ne kañ ngeen commencé liggéey bi ak kañ ngeen jàpp ne moom la war a jeex. waaw ñu ngi ko tàmbali démb ci ngoon nañ ñu ngi ko tàmbali ay 5 heures yooyu noonu presque ay 16 heures lañ tàmbali ndax démb suñu am sa defee ñëwoon ci lañ nekk ba bañ julli gee ba pare ñu daal di arrêté segg li nga xam ne moom lañ jëm suba ñu ngi tàmbali fii biñ jullee 5 heures ba pare biñ jullee 6 heures lañ tàmbali liggéey bi boobu ba léegi nag ñu ngi ci waaw sérieux café bi moom pause nañ sànq rek waaw léegi bu ko defee nga xam ne ñu ngi ci programme was bi bu ñu añee ba pare rek ñu war ko séddale bu ñu jugee ci was bi rek dañuy daal di dem ci café ngoon geeg yu ko nuru incha allahu taala. seetlu moom nga def par rapport ak édition daaw bi ak bu ren bi lan moo ciy yokkute. waaw yokkute bu baax sax moom bu baax waaw yokkute bu baax lañ ci gis waaw ndax lañ defoon daaw lu fawq ren lu ko fawq lañ defaat ren waaw ndax daaw lañ seggoon ci café lu ko raw lañ seggaat waaw mën na ne daaw suñ defoon 12 kilos ren def nañ presque 14 kilos yoo xam ne ni def na doolee ko na ci waaw ak yeneen xeetu berne yoo xam ne nii ndekki yi nga xam ne daaw presque ñu ngi defoon ay 300 ren liñ def parce que bu matul 600 jege na ko kon loolu ak yokkute la. yemu leen kon ci joxe café kase. déedéet yemuñu ci joxe café kase ndax ndekki yi nga xam ne mburu yeeg ñoom seen yooyu yëpp ñun ñoo ko yor ñoo koy sérieux mbokki taalibe yi képp koo xam ne ni ñëw nga ci dëkk bi rek boo wàccee bala ngaa dem fenn dañ lay dugal fii berneel la ba pare doog a continuer dem ci liggéey bi waaw. léegi yan kàddu moom ngay jeexale waaye jooyal ko jëm ci ñi nga xamee ne ñoom nga àndal liggéey bi naam doon jëwrin wala nga nekk topp jëwrin nekkul loo xamee ne lu yomb la yan kàddu moom ngay jooyal rek jëmale ko ci muy kàddu seede jëmale ko ci ñi nga àndal liggéey bi surtout tur kuréel beeg yooyu. waaw moom daal di sant rek ndax ñoom moom ñu mat a sant lañ ndax ñu bëgg Sëriñ Tuubaa lañ waaw ñu bëgg Sëriñ Tuubaa barki Sëriñ Tuubaa muy mbokki soxna yi muy mbokki góor ñi lépp lu ñu woote maanaam kenn du leen ca jiitu amul kii manqué na amul kii di manqué xanaa dañ leen di beral cant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax ñu déggal lañ bépp baat bu ñu wax ak bu mu mënti doon duñ ci am xaaj ak seen dégg ndigal lool te maanaam dañ naan jëwriñ dafa metti waaye ñi ngay jiital maanaam ñu neex a jiital lañ barke Sëriñ Tuubaa ndax lépp loo leen wax rek duñ ci teg baat tey boo leen doon jug leen rek ñu teg ñu jóg li nga xamee ne moom la ñu war a def gisoo si suba ba léegi duñ leen xaar ci dara bagage yi ndékkikaay yëpp raxas nañ ko ba delloo kon loolu ak cant la suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy waa Touba Bello xoo ñoom it chaque année nii lañ koy def ñëw ànd ak ñun bis bi waaw muy soxna Njóoba ak ñi mu àndal ñëpp ñoom it dañ leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax moom xam naa incha allah taala dañ ko soxla mu ñëw fii ndax ñoom ay murid lañ waaw ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ waaw loolu moom lu wér la ñu bëgg Sëriñ Tuubaa lañ tamit waaw kon ñu ngi sant ñëpp daal day gërëm ñëpp te xam ne suñu xol sedd na guyu nag kontaan nañ lool nag ci bis bi yéen it di leen sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi ak jot gi ak jotal gi waaw jërëjëf macha allah. jërëjëf.
donc xam naa foofu lees di jeexale ak moom waaye ku tudd góor yàlla yi jëm ci wàllu liggéey bi da nga tudd soxna yi tamit macha allah ci farlu gi ni ci am ak yéwén geeg man gee joxeeg yu ni mel su ko defee jëwriñu soxna yi la ñuy ñëw rek taataan ko suñu micro moom tamit mu daal di amal ak ñun ab soññee muy mal ne ñu ñuy min di topp ci suñuy plateforme rawatina programme bi ràññee nañ bu baax a baax jëmmam nga xam ne chaque année bu ñu ñëwee macha allah dañ koy fekk ci li nga xamee ne moom moo di liggéey bi dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo soxna si. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi ñoo ngi lay siyaar di siyaar mbooleem ñu ngeen àndal ci bis bi di sant bu baax di sant Serigne Touba bu wér a wér di sant suñu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci wàllu axlu café gi di siyaar waa Touba Njib Ñas nga xam ne ñoom suñuy mbokk lañ ñu ànd ak ñoom liggéey sëñ Touba bi ji di ci jëwriñ yi sëñ Fallou Dieng sëñ Maam Góor Ñas di leen siyaar bu baax a baax jigéen ñi di ci teg soxna Ndey Faatu jëwriñ leen ñaan ak tey si ñaan yàlla suñu borom ñu fekkaat koy atee yu bëree bari di leen sant bu baax nag ci liggéey bi nga xam ne am na solo ñi nga xam ne ñoom tamit waa Njib ay royukaay lañ nga xam ne barki démb rek la fi soxna Maam Issa Mbacke ñëw yàggul ñu jëf ci jëf ju rëy jël seen i teraanga jébbal ko soxna si te sëñ Touba rek tax kon ñu leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne ñoo ñu boole ñu ne boo nekk ay bokk lépp bokk menn maam bokk àndaat di liggéeyal ki nga xam ne mooy Serigne Touba ak soxna Maam ak soxna Jaara mu def fa nag ba suñu saytaane bañ cee am yoon barke Seexul Xadiim di leen sant di leen gërëm di ñaan seen bis beet yàlla suñu borom yàlla na ci def ay tawféex lépp lu si waay def rek mu doon ay xéewal barke borom Touba Mbacke. di la laaj rek nan ngeen dundee bis bi tey par rapport ak at yi nga xamee ne génn nañ ko tey programme bi nan ngeen ko dundee ak mbooloo mi nga xamee ne ànd nga ak ñoom saa boo gestoo gis leen en tant que jëwrin. waaw di santaat yàlla bu wér ndax bis bi commencé na ci sëñ bi yam ci sëñ bi képp wax dëgg yàlla ndax ñi moom ay tànneef lañ bis bi moom wax dëgg ku fi ñëw sa xol dina sedd ndax lépp sëñ Touba rek la ndax sëñ Touba rek moo tax ñu di ko def. kon ñu leen di sant di leen gërëm di sant sama xale yi nga xam ne fu ma jëm maa ngi ànd ak ñoom wax dëgg yàlla macha allah di sant sama seeni waajur yi nga xam ne ñoo ma bàyyee ak ñoom di sant waa Touba Njib ñëpp ñi nga xam ne suñuy donga la ñu ànd ak ñoom liggéey bi di leen wax jërëjëf yàlla nañ ko teewi at yu bëree bari. man ne liggéey bi yombul ndax jigéen des fois góor sax génn bu bari bi day xaw a doy waar. surtout yàlla mën na laa baaxee ay waajur yoo xamee ne xëy na li ñu gën a teg seen bët mu di wàllu àddina ak yooyu buñ la gisee nga nekk jigéen di dem ci xidma bi di woyefal sa bopp di suufeek yu ni mel muy nekk mbir moo xam ne mu compliqué lan ngay wax waajur yooyu noonu ndax day mel ne mission bi nekk na mission boo xam ne vraiment yombul. waaw waajur yooyu moom ma leen di sant rek ndax kenn mënul dara ñoom ñoo ma jàppale ba ma egsi fii. waaw ndax bu ma jógee tamit wax seeni doom seeni waajur pour ànd ak ñoom dama ànd ak ñoom di yendu àll di ànd ak ñoom di fanaan àll te seeni waajur yàquñ ci dara waaye ñun dañoo dëkk ci dëkk boo xam ne Touba bella xoo ñun suñ lépp sëñ Touba la saa suñ xëyee rek ñun sëñ Touba rek lañ dëgg man kon liggéey sëñ Touba bi boo ci soññee ñoom waajur yi dañ ci àndanteeg mbégte pour ànd koog ñun rek surtout ma dëkk bi ñu ñëw tey nga xam ne tamit ñun ñoo bokk liggéey sëñ Touba waaw. dañ lay bàyyi rek sa kàddu yu mujj yoo xam ne da nga koy jël jooyal ko ci programme beeg yu ne mel. waaw di soññiwaat sama jàmbaar yi ma ànd liggéey bi di Touba Njib Ñas dama leen di soññiwaat rek ci liggéey bi waa wax dëgg yàlla ñu ngi ci ndax bañ sosee seen lii ak tey soxna si teewu fi waaye tey bi soxna si ñëwee ni mu bëggee liggéey bi rek noonu na leen fekke kon nag ma di leen ñaanal suñu borom yàlla def leen tawfeex di leen wax rek ñu gën a ànd liggéey sëñ Touba ndax loolu rek moo fi des te ñu sant yàlla ndax ay ndaw lañ te yàlla mi ngi def kenn mënoon nañoo ne ci leneen waaye suñ borom dimbali nañu ba liggéey sëñ bi rek mi nga xam ne moom moo fi nekk ci lan nekk ni ci lan mooy fas yéene liggéey kon nag ñu leen di santaat bu baax. jërëjëf.